ci ber bu defé lu bax mbamu diko waxit nak mones nako baña wax wayen sey nak bax rek tax ngeen koy firnde waye xamna and bi ngeen and waye nak surtout seigne mourou abdallah mbake ay dara neena taxawayam ci diini neena ak soppi gim soppi gone yi neena mom motax mo am yaqin ne kuko beugul ko nek rek beugul lu bax ndax ligéel yalla rek la fi nek xamna ne bëss bi wajurom lañ ko dippé wajurom wow nak don nañu fi fanan fek ñun bo bëss set adunaam lepp ligéel seigne touba la seigne touba nak kën du ko ligéel muy nil bëssu tay bi nak ah wax deug de yi ku ci don na lo xamne mbir mu yéme la muy digënté seigne touba ak mam cheikh ibrahima fall ci mbacké kadior ci ñaar fukki fan yi lañu gisé won mu don jëwriñ ci suñu kanam ci digg suñu digënté ak seigne bi waye aw doxina mu rafet lool mbacké aw jëfum rafet lool ah ñuy ñaan yalla suñu borom yalla nako yalla gëna taaw bo lepp lu mu yéne mu mën ko matalé sant nañ yalla bu baax nak di ñaanal yalla seigne abdul baxé mbacké mu yagg ci lool yag go am jëriñ bu jëriñ lu mu yéne bu mu am rek ngir ligéeyal ko mamam ji ah yalla suñu borom gën ko dëgeural bo mëna matalé lepp ci daraaje cheikhul khadim ñu ngi siaré ñëpp di ñaanal ñëpp jamm yalla mi borom jamm yalla nañ yalla boole jamm ñu fekk ko ay di wini dewen ci daraaje seigne khass amin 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 ya rabbal alamin amin amin bokki département gëngu new cherif jerejeuf sey taxaway bi rafetna lol ñu ngi sant yalla nak ak yëndu bek serigne touba bi ñu fekkale bëss bi muy bëss bi nga xamne moy ñaar fukki fani koor yi ñaar fukki fani koor yi nak buñ ko tuddé amna lu ko firndel ndax bëssu tay bi ci leg serigne touba ak mam cheikh ibrahima fall gisé won ca mbacké kadior momo waral bëss bi ñu diko magal fi tay nak jetaay bi na nga gis soxna yu bax yi toge ni soxna si tok tay di soxna adama gey dafa am daayira yo xamne dañu nek ci département bi muy daayira soxna jaara yi wax deug mom mi du mu don président bi waye doxine bi rafet lol jomb teewul nak amna daayira yo xamne ni ñu ngi fi wax deug bokku pass pass bokku yene ñom ñep ngir ligéeyal yalla yoonu bi teew fi waye bëssu tay bi nak ñu jukk ci daayir mjaayen bi jagg leen ko bëssu waye soxna adama gi mi nga xamne mo fi teewal daayira soxna jaara yi mom lañuy jël kaddu gi jox ko ko rek mu wax ci bëss yi nga xamne wax deug gis nga délégation bi mu andal ñu sant yalla bu baax di ñaan yalla yalla su borom yalla nañ ko teew ay deewini deen ci daraaje seigne khass soxna adama kaddu gi bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah ganna bu ma sant yalla jullu ci mambe sallallahu alaihi wasallam di sant samay waju way ma nga sant khadim rasul di sant bu baax nak sant moy ñew fekke bi serigne touba tassew nak mam cheikh di ci santat bu baax kan di ñaan serigne touba basir mu yag fi lol mok serigne basir kan waye tamit di ñaan mbolam mbolam mi ñu andal federation daire mam jaar yep ñing leen di siara departement de ngir ngi neew rawatena nak daire bi tay di ñaari bay fall soxna absa diouf mu bax mu xam ci talu bi xam ko ci nango liggey xam ko ci bax xam ko ci nango deg ndigal wote tay ji ñu fekk ko fi ma sha Allah ñu ngi santat bu bax serigne modou kara di sant serigne modou ay dara mbacke di len siara ci bis bi waaw tabarkallah ko ramel non nak nek ñi andal sax ñi ci biir kër gi waye sant yalla ni ñu ko defaren defé ko won daaw ya nañ ko teew deen yu bare bare ñaan yalla yalla ngeen ci am ngeelam ak serigne touba waye yalla ngeen ci anam ngeelamal mam cheikh mustafa jere gene defati ñinga ñi ngi siara bu baax di siara daayira yépp daayira bi ñu ko tuddul tay di daayira ndiyayen soxna sooda seen jité ko yalla na barkel yalla na mena daayira yépp ci ngit ngi neew soxna gey mi ngi fi yone daayira keur ma kodde bar bi waye ñi ngi ñew ci turu soxna ken jaak daayira keur ma kodde soxna aram sall daayira palin waye tamit ñi ngi ñew ci soxna mama amar daayira kanen fatte wuñu soxna numbe lum daayira walo
wa kon jeewrin yi ma and tay ñu joge ci téréel and soxna Kumba Moro nak soxna Aji Sene mbolam koñ ci and ñu ngi leen di gëreem di leen sant di leen siaré soxna Mam Diara Fall may sa biga Kumba Fall dañ koy siaré bu baax diko jox ci reum nak nit ki ci bopam lamu mom joxoko dédé Mam Cheikh ak Seigne Touba ñu ci siaré Seigne soxna Mam Diara Fall ci campement ak dayran yépp den ba laq di leen ñaanal serif yalla yalla yaga taxawaa bi yalla nañ ko téwé di yoon yu bare bare yalla mu suñu mujjé koor yalla nañu suñu koor nita koor bari wu solo rek waye kon nañ wax la lool ci siyaara ci balu ak jere gene defati ñinga ndax ba su tay bi lu ci way def rek Seigne Touba nga ko defal ak Cheikh Ibra te ñooñu nak ñu jara defal lañ ndax Cheikh Ibra dafa donun ko xamne waxuma la dar waye kep ko xamne yaangi noyé rek sant ko mom mo la war ndax luñu xam ci Seigne Touba rek Cheikh Ibra tax Seigne Touba bu neew doon mom Seigne Bamba reer ñu ba meur te kon alhamdullilah rabbil alamin ñukoy sant wax deug ma farba Yassine Daoud mi ci mbul don nit ku bax soxna jaaram mo nga tuddu nak dang ko tuddu legi sama xel dem ci Cheikh Massamba Modou Moussa Fall mi nga xamne mo fi nekkon Cheikh Ibrahim ci suñu wet sama xel rek mu ngi dem ci bëss bi nga xamanteni Cheikh Massamba dafa genn aduna kérok Serigne Abdoul Bahé man ak Serigne Aïdara Mbacké la fa yebal waye dafa ne bu ngeen démé ne len Cheikh Daru Fall ñakut man ma ñak ndax mo doonul Cheikh Ibrahim ci suñu wet suma gesso yam ci mom waye mom ñakul ndax bu gesso yam ci man dina gis Cheikh Massamba dina ma gis kon lolu doyna sant yalla ñuy wax ne nak bëss bi doona bëss bo xamne bëss bu reey la waxna ko sank neena len gisep Seigne Touba la won ak Mam Cheikh Ibrahima Fall ta Mbacké Kadior Cheikh Ibra nak dafa don ko xamne kuko tuddu rek xali war nañu dem ci yalla xari war nañu dem ci yonent bi ndax dafa liggey ci islam liggey bo xamne dafa muccu ayib daaira bi nga gis ñu tok ni ñom lañu dippé bëss bi mu don daaira wax deug bi nek ndiayen doon nit ñu bax ñoomit nga xamne ligéeyal yalla rek lañu xam té ku xam Serigne Khatim sa xel warna dem ci Baye Matar Ndiaye mo am taxaway bu muccu ay bu mu amoon wax deug ci Serigne Khass ñun ñu xam ko lool ñi ñaan yalla suñu borom yalla yalla yok ay léram kon bëss dem ji togit nak Serigne Diya Absa Diouf doon ko xamne daayira bi mom mo leen jité ñom ñep wax deug ab ligéeyam rafet lool légui la Imam Kimbo taxaw fi di wax ci mom ay kaddu Serigne Bass taxaw fi doon wax ci mom ay kaddu waye lepp doxinam ak taxawayam rek ko waral ñu ñaan yalla suñu borom mu gën ko fe yagal waye yagal fi nak doomu Serigne Abdoul Bahé Mbacké ju bax ji muy Serigne Modou Abdoulaye Mbacké ay dara aw doxinam rafet na lool kon ya ab sa kaddu gaangi nonu jox mako neena ko ko jot liin neena mom day sante yalla ndax waxtu wi amna ño xamne daan nako bok ak ñom barab bi yalla suñu borom ñew ak natom ak dogalam ren mu xagn len ko fekke wuñu ko bo tax biñu wacce kamil suñu xal dem ci ñom ñom lañu jël dugalaté kamil bi yene len yol bi yal na len ci yalla jotale ci daraaji yonent bi muy njabotuk aw cissé ñu ngi ni tok gis nga doon ñu bax ñomit nak bëss bi doon na bëss bo xamne nana la bëssu islam la tay pa abdjam mi nga xamne mo nekkon mag mu bax neewon ci koñ bi momit doon liggéey suñu tuba rek ah biñu wacce kamil boole nañ ko ci ak soxna Fadou Diouf mi nga xamne mbokk la ci ya Absu saison ci mom rek yalla sun borom dogal ci mom ab nattu fan yi wessu mu genn aduna yalla na len yalla boole yeureum ci daraaje Cheikhul Khadim waye dal dama lay wax ni Serif bëss baangi ni bëssu islam la bëssu Serigne Touba la bëssu Mam Cheikh Ibrahima Fall la bëssu diine yépp la ndax ku tuddu Serigne Touba tuddu diine te ku tuddu Cheikh Ibra tuddu diine ñi sante yalla bu baax nak di ñaanal nit Serigne Bassirou Kane mi nga xamne mom mo fi nekkat Serigne Muntaka Mbacké Ibn Cheikh Momadou Bassir yalla sunu borom gën ko dimbali te yagal ko fi yag gu am jariñ ñoo ngi jéglu kaddu yi nak lu ci jak ci ñoom ñi nga xamne ñooma wax loola waye lu ci doy war mën na wax ni ci man la te ma ngi koy jéglu bu baax di sant yalla bu baax mu ngi sant yi digeen ñi nga xamne ñu ngi ci wañu ci suba ak legi wax deug yox yoxi wuñ tayi wuñ te ñoom ñop wax deug ku ci nekk da nga wor te trewut ya nga ub sa kër ñew rek di jaanti ngir bëss bi bëgg lu baax rek yalla nañ yalla boole dimbali ñu fekk ko ay diwini dewin ci daraaje Serigne Touba jeureujeuf Serif yow it sa taxaway rafet na lool ndax gis nañ sa taxaway ci département bi xew xew diine bu am yaang ci taxaw di ci bay sa war lool nak yalla nañ ci gis njariñ li ci daraaje Serigne Touba ñu ngi tuub kaddu yi bu baax Allah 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 Allah
waye mu bok ci ponk yu am solo yi nga xamne dañ koy def ci bir bis bi moy li ñu tollol di waxtaan wo xamne da fay doon ab tomb bu ñuy tan ci diine tibbu ci njangalem serigne bi leralat ko mbokki talibi waxtaan wo nak dañ def at mu jot dañuy dak xew xew jamono deppele ko ak mom ba nga xamne nit ñi dinañ mëna am ak yaw bu baax ci xam li seen jamono tollu lan la ci Serigne Touba mi seen yaakar gis ak num ko doon dundé ñu sétlu nak ci wër yu ñu jall yépp réew mi mom ku ne xamné ay yëngu yëngu bari na fi lool yo xamné ñikoy top ta amuk ciofel ci seenum réew am nañ ci tiit ci ay fitna yo xamné ñi ngoy ragal té lu ci ëpp nak bayiko ci ab xëccoo rek bo xamné ay nit ñi ngoy xëccoo lu jëm ci walu politique waye melna ne xëccoo bi dañuy dem ba ci biir ñu tambalé ci duggal xassanté kenn ku ne di waxal sa morom lu ñaawa ñaaw boole ci lég lég ñuy laal mbirum xéet ak yu démé nonu té loolu nak buñu ci téelu do def am taxaw sétlu téela xam yoon wuñ ci jaar mën na indi fitna jo xamné duñu gënal ñun ñëpp ñun ñi nga xamné nak ay talibé lañ ñu am gis gisub ne Serigne Touba mi sunu yaakar mom lamu wote won wote bu reey la bu am solo waye wote bobu nak yeungu yeungu ya ca nekkon su don keneen mom serigne bi day jaar fa ñepp jaar rek moy wuti ay ngamnaay fasiyene xex ci yoonu yalla ne ñako defon nak ay nit ñu baax lañ tay lañ defon ngeureumul yalla dong lañ cey jele ta day wone seenu ngeum yalla ak seenu bëgg lu baax waye melni serigne bi mom
nek gim nek nitu jammu motax mom lolu meusta tok ci am xelam kérok biñ koy jëlé kërëm mbacké bari diko yobbu ndar bu mu yeggé Louga mbolo mi dañu taxaw ñum ñep nako ñun ñep bala ñoo jël sa bakkan jël suñu boss bo ñu digalé fétal jihad ñu def ko ndax mbolém ko ko fi daan def lu baaxa taxon mu koy def te yow mi gis nañ ci yow baax gu mel nonu nangu nañu wala xasaay ñun ñep xex and ak yow ci diiné ba suñu bakkan jeex ci tak ni xam nañ ne ngeeremul yalla dong lañ ci jëlé señ biñu leen dédét bayi leen sama digënté ak ñi walum dégej lay doon walum dégej moy lo xamne ci say bëñ nga koy walé ba mokk te kenn duko dégg waaw ni leen tok leen rek te sétan ma ak ñom bañ nako ba nanguuta yobale benn talube mu señ bi ci liggéey ba mom rek ka démon yor ay bagasam nek ak ñom juroom ñaari at yu tek te dara mësuñu ko gis ci ñom luy wanané ku violent la nit ku am jamm do nga lañ gis ci mom ku mëna muñ ku nangulo yalla dogal ba nga xamé ña dem na dem mom serigne bi ba liggéey ba yegg dafa bind wax né afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u mbolem non yi nga xamné ñoma topone dima fexel ak dima xatal man serigne bi bal na leen ñom ñep topuma ci kenn ak te dama leena bal rek ngir jëmi yalla mi nga xamné rusna di yëkëti sama loxo di dal ci kaw kenn ngir mom don nit ko xamne fi mu jaar ci ak dundam yeb boko jang alhamdulillahi alqa'il fi muhkam tanzili shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wassalatu wassalamu ala sayyid alawwalin wal akhirin alqa'il idha dakhalat ramadan فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين ورضي الله عن الشيخ الخديم الخائل فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب موكي جلدي نوغي يكتي أبن يوبو تد وسل bu and ak ziar and ak nembeku diko tek ci loxam sunu kilifa gi sunu pegg di kilifa jotay bi muy serigne mohammed abdullah haydara di sakku ci mom mu tegal nuko ci loxol kurel bi nga xamne mo lekkale mbolo mi te serigne bi di pelen miftahul khuyur moy tabi tanne fi tabi yewi di sante yalla bu baax da julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mom ak njabotam ak sahabam di sante sunu yaakar serigne touba ko di dolle ñaan yalla dolle ñuko fayal da saxal ñu ci ay digalam di ñaanal cheikh mohammed el muntaka mi nga xamne mo fi tok ab togayam yalla sunu borom tabaaraku wa ta'ala guddal aw fanam lol tay tebbuko ak wer gu and ak katam ak man ba li nga xamne nal nako ci tolub l'islam bi fasiyene ko jaarale ci njangalam cheikhul khadim yalla sunu borom dimbele ko bam egle lepp tan and ko mom ishaara ñepp ci wéru koor wu tedd wi di len ci balu ak te di len bal di ñaan yalla mu boole ñu jéggal waye dig sakku ci sunu borom lepp lo xamne jaamu nañ ko ci ak luñ ko ci ñaan rek mu nangul ñuko ci ak mbaxam ñaan jotaay bi nga xamne fekke won nañ ko daaw yalla katna ñu ci mbaxam bañ tewé wat ko ren ji mu dimbalé ñu ba lepp luñu fi tok rek ak lepp lo xamne taxaw nañ ko fi mbañu dox ko fi wala ñu wax ko fi wala ñu jëf ko fi rek mu soppi lepp aw yew tasare ko ci xéetu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi comme niko serigne bi djunjé sank rek kenn ku nek ci ñun mi nga xamné yalla dogal nañu am ab sétlu ci doxéenu jamono ju rawati fi ci sunu bir réew ak ñi nga xamné sax amuñu sétlu far dem nañ ba yegné jamm ji nga xamné mom mo amone ci sunu bir
ñuko daan dund fi ci société bi tam nek lo xamne luñu mënta ñak la légui dafa melni tambali na di amuk reng reng di am ak salfa ñoo bu baax bo xamne xalé bi gëna tuuti ci ñun sax mi ngi koy yek mu baax lool nak ta am solo ta doon sax nak lañu dayoy ab sëriñ sa bo xamé né tollu waayi yu ni démé amna taxaway ba nga xamné mom la ci taluba ya wara am war ko jàngé ci mom war ko royé ci mom man leen ci gindi labiré leen ci ba nga xamné daanu xam yoon wañi aw ba mëna mucc ci lepp lo xamné fitna la ak lu mëna indi aw ay lor ak ay waye mëna dund ci jamm ak salam mi nga xamné ñu ko waxé sank mané su ko ñak jamm mom nak dañuy gis né mi ngi bokku ci mbir yi nga xamné mo gëna fess ta am valeur am xeyma lool ci l'islam yi nga xamné feñ na ci nusus shar'iyya yi ta moy bind yi nga xamné l'islam mi ngi koy bind diñu ci sante diñu ci digal diñu ci téré waye ak ci doxéñu yëneenté bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci sétlu bu baaxa baaxa baax yittéwo gumu yittéwo jamm ak wo jamm yi jëmé len ci waye tamit ak jëmbat ci ñoom liñuy wax ak balanté ak jéggelanté ak jëlalanté loolu ñu diko dund ci bopam ta diko tassaré ci aduna bi da bok ci li nga xamné da feñ lool ci téré bi yalla bi moy alqur'anul karim waye feñ itam ci jangalam yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam loolu nak taxna lu naturel la lu baxo am la ñuy gis kep ko xamné yalla daf ko massa yabal ci nit ñu bax ñi nga xamné dañuy ñew jamono ngir yéssal diiné joju ak gëna léralat ay yoonam ba nit ñi gën ci mëna jaar té nam gëna jappalé dañuy faral di yittéwo njangalé momu nekk ci téré bi yalla bobu ci mbolém ko xamné masda ñew ngir yéssal diiné ji ñu mëna jël ci mom misal tay ci jammu joju nim yittélé l'islam waye nim nité yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam nonu lay yittélé tamit serigne touba cheikhul khadim dafa tan yoonu jamm ci yoon yi nga xamné nit ñang ci aw yépp ndax yoon yi nit ñi aw ci aduna dafa bari lool waye mom da cey sepp yoonu jamm tan ko fasiyene ci aw bañ ca bolé fasal kenn ab julit leneen luddut jamm ak lu bax ci ab xolam diko téyé wala mu koy dund lool moy tom bu ñëk bi jamm wara am sedd bu ñëk am moy dafa sedd né li ñi wax jamarlo yi nga xamné moy am ci digënté nit ñi ak jëfëndiko gi nga xamné mom lay nit ñi di jëfëndiko seen katan ak seen doolé dafa nek lo xamné du indi ci pench mi luddul ak perte rek lay indi ci pench mi waye tamit day indi ak perte lay indi ci ruu yi moy ci jëmm nit ñi ci bopam duñ ci am luñ ci jëlé ci loolu nonu seeni alal man na ca sanko waye lepp lo xamne daf dañ ko ci warono jele ci sen kom sen économique wala mu nek sen culture lepp luñ ci warona am rek ñaka doxal jamm ci sen bir moy jamarlo bobu nonu ak kenn ku nek di jëfëndiko sa doole lolu dafa bari lu mëna yak ci société bi lolu sét na bo xamne señ bi daf ko def lolu nak taxna mom muy soxla wo lol di daan ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu tanal ko yoonu jamm ci jihad bi nga xamne mom bi nga xamne mom lay jamar lo lepp lo xamne yalla gëremuko ak wote bi ñu doon wote jëme ci jaamu yalla waye jëme ci yar julit ñi lolou lepp serigne bi ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala ndax da nañ gis fu muy ñaané naan fumi waxe ni aslahta hali bil irtihali bihdi ayali bila bukay ne sun borom yow mag lay ñaan nga yewenal sama mbir nga yewenal sama mbir waye nga gindi sama njabot nga len gindi xamal len lu bax bañ man ko xamé aw ca xamal len ab safan bañ man ko xamé man ko daw ta lolé nak mang koy ñaan waye lepp na and nak ak jamm
dara lo xamne day indil fitna nit ñi bu mu bokku ci loola limay ñaan sama njabot gindiku ba nopi e gindiku te ba nopi seen mbir baax loolu mang la koy ñaan waye dama bëgg mu amé ci kaw jamm kenn bañ ca yek fitna ci kaw loolu lool nek lu am solo nga gis ne bo delo fenen ci ay mbindam da nga gis muy wax ne ba'da salati la tazul bil aliyan ne yow yalla mang lay ñaan nga yeesale ci man yoonu siratal mustaqim sunna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mang lay ñaan nga yeesale ko ci man waye lepp nak la teggu ci kaw jamm rek buma ci nono kenn bu ci kenn nono ak man bu ci ñenn nono itam muy wax ne bihi ghanina lil jinan an ghaswatin wa an hawan bihi lana taba az-zaman ma qabulil khidami mel na day wax ne yeesal gogu ma yeesal sunna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nga gis fenen fo xamne da fay wax ne li nga xamne mom moy xare moy jamarlo yi nga xamne moy am ci digeunte nit ñi ak lepp lo xamne day indi ak doye di lolu gis nañ ne ñing ko am ci yoonte bi daraaje yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci la jamono baxé ci ñun ñepp té tamit lepp lo xamne mang koy liggéeyal mang ko koy liggéeyal mu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñeeki boko sété day fegnaal sakku gi nga xamne mi koy sakku ci suñu borom tabaaraku wa ta'ala mu tanal ko yoonu jamm ci ak tambalem waye bindal ko itam liñu wax réussir ci ak botem la baña soppi ay principe bam donte ak lu mbir mi tar rek nono geek yuni demé ak lu tar rek mom li nga xamne moy ay ngëm ngëmum nek principe bam dara bañ ci soppi ko tay jugge ci walu ñi nga xamne dañuy jëfëndiko seen carton ngir nopp nit ñi ak tegg leen ci yoon nga xamne mom lañ bëgg rek taxay na yoon wo mëna baña doon yoon wi gën ngir sak ngeerumul suñu borom tabaaraku wa ta'ala sëriñ bi def ci léral ñett mbir yo xamne kenn duko li ci amuk degg loolu ko xamne xamna li nga xamne mom moy non la xew xew yi di doxé non la xew xew yi di doxé ko xamne xamna ci loolu lu woor rek ngir mu mëna xam manam li sëriñ bi di wax ci bayit yoy non lu yomb lolo tax buñ xolé batay da nañ gis né bayit yi mi ngi léral doylo bo xamné sëriñ bi doylo nako ci abwotem ci jëfëndiko lu melni ay ngannaay ak muccu go xamné war la ko muccu ci lu lo xamné day doye dal am biram di am lolou nek lo xamné lu am solo la té lolou lepp dafa nek lo xamné bokku na ci li dëgeural jamm ci digënté nit ñi ci biir nit ñi batay bo delo ci biir am bindam da nga fa gis fu muy wax ne innani unstu bil ilahi al mu'ini min jami'il adha wa kulli al aini sarifan himmati li rabbi ta'ala rajian saqiyahu bima imma'ini masikam bil kitabi maska baririn bi yad al qa'id al basir al mu'ini da gis ne fofu suñu ngi fi muslu ci suñu borom tabaaraku wa ta'ala mi nga xamne moy dimbalé nit ñi ci lepp lo xamne lor la ndax kep ko xamne ñepp xamnañ ne fitna mum lor rek lay indi lepp lo xamne lor la señ bi diko musul ci fofu ak lepp lo xamne lu suñu borom tabaaraku wa ta'ala di mere la lepp lo xamne yalla du ci bekk je ñaané di yalla soppi lepp lo xamne ay yittem la lolu waxel la rek waye mu yittem musta doon dudul yalla waye xeyna day joge ci anam gi ci walu yalla jëm ci geneen wër rek yalla soppi yittem jëme ko ci geneen wet ci liggeeyal yalla suñu borom tabaaraku wa ta'ala waye di yaakar rek mu mandal ko ci ndox mu neex waye muy woot woné fofu né dem mi ngi japp ci téréb suñu borom tabaaraku wa ta'ala li nga xamé né gumba gu xamul famuy jaar ni mi jappé ci yatu kakoy womat ngir won ko yoon wi ni mi jappé ci yatu mom non la jappé ci téréb yalla bi subhanahu wa ta'ala waye batay ni ñi gisé mu señ bi muy bind di wax ak non yi nga xamne ñom ñoko daan fitnal khasida go xamne bo setlo fam tambalé ya nga gis señ bi ci wax ay abyad yu am solo nan ya jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu akhrajtumuni natiqina bi annani abdul ilahi wa innani lamujahidu wa wanantum an al madafi'a indana wal kullu minkum dhuqilan wa yuhasidu وما قالكم حق فاني عبده وخديم عبد الله وهو الحامد
إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاهد خامن فوف سيغ بي ميغي نان يين بولو غاوا جيخي اي موسيبا سي ديغنتي اي نيت مو جانغال نو نكالا ني ديف مانا فات بونت يوي با جام مانا ام تا موي ندوخوم نوبي اك دو موي لولو واخين لا موي كي ورانتيك ياو بو نوبي رك با نوبي دو مويو لام لاي واخ سو بوبا ورانتي وا دانا دال دي جيخ كوتي جيفانديكو ندوخ موم رك مال موم دانا فاجو ما شاء الله خامل nga ñu ne serigne bi yoonu jamm la tanon ta defé na ni lim doon woté nak mo gëna ñor li gaay yi ci réew mi di woté gaay yi ci réew mi mom falu ci yoonu falu lañ nek serigne bi nak mom yoonu nit ñepp jëm ci yalla di jëfé ndigal yalla bëgg yonenté bi def ko ci seen xol di ko ray lool mo nekkon ab wotém kon woté bobu mo ëpp doole li gaay yi di woté waye téwul woté bobu ci jamm la ko laloon waaw niñ ko waxe legi biñ ko waxe ne nañu jël ay ngannaay jihad dafa wax ne dedet nañ wal liñuy wal ci suñuy degeej ba mokk ta kenn du xam señ Moussa ko wax na ko walu degeej ñi lo wu rek waru cour cour mom bo ci wal ñepp koy deg bu mokket ñepp koy deg waye degeej li nga ci wal mom dina mokk ta kenn du ko deg bam yi tukki it andut ak kenn ni xamna am na ño xamne bu andon ak ñom faaw ñu xex fa seigne bi anduta kenn mom do nga demone bi mu ñibise it limu wax moy jéggal na ñi ma doon sonal ak top defena lool lepp day wané ak bëgg jammam bi nga xamé né kérok ci daru manam mbaxam tuumal nako wax né seigne bi da yor ay ngannaay ci kërëm kérok bu fekkon amutuk tay té doon ku bëgg jamm xex dina am ndax ñepp dañoo futti ko won né limu wax amut té dañuy xex ba jeex ñun ñepp serigne bi am naru gannar la wo jox ko xassid ak ya rahmanu ya rahim rabbi bima yashrahu ne ko jang ko soko jange ñett yoon bam daanu dekk bi jamm dong nga fi am ndax jamm la fi bëgg te kérok amna sax ño xamne egg nañ ci ñew ci serigne bi nan ko tey bu dekk bi neurtu am jamm yow nga genn bu de yow la tuba bi soxla nga genn ñu japp la serigne bi ne len ñaari bay sax duñu bëkkante ci dekk bi jamm rek ka fi am lool wonena ak bëgg jammum ci gannar naru gannar bo xamne da ko don fexel ni bari xamnañ ko amna soxla ñu xamne xamnañ aw turam baye ba guddi tante bi serigne bi ne mu futti ko ba set wet ci yor jaasi ñew fek ko fi mi nek di bind mu tim ko xat ci jaasi ji daadi aju ci xayma bi lonko ci xayma bi xey joju la taribe deg ba ñew fek ko fi mu nek bëgg dal ci kaw mu ne len mukk upp na def bu len ko laal daadi koy wo jox ko xaaliss bu bari boole ko jigg bu jëmon ci geneen wet wolen ba ñew mu ne len ki de sama mbokka dama bëgg ngeen yobul mako ba dekk sangam te bu ko dara jot nak bal ko mu dem nar bobé nenañ ben bis masna siyar señ bi am ñuko xamé bëgg ko fitnal señ bi señ mohammed lamine diop daga na neena tanki nenam la genné kérok ci naaj bu tang di wax né wal yanfu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira allah lakum de len jéggelé tay balé xana bëgg len yalla balé kéram la doon wax ak yenen xissa yu bari yuñ ko mëna netti yo xamné bo gisé da ngay xamné ku bëgg jamm la lepp lu mëna indi fitna serigne touba da koy téggi bo wax na mag ñi sax ne len roy len ci man roy len ci man dañu ma togn ma muñ yalla fayma bo nopi fayul ma dañu ma togn ma muñ yalla fayma bo nopi fayul ma lolu mo am daali wax ne jambar deug du xex mo koy may lamu am lamu bëgg waye day muñ ba am lamu bëgg jambar deug non lay mel kon nak ñi nekk ci réew mi muy ñi fi ne ak ñi bëgg ñew ñun la message biñ leen di lancer moy ñu xamne réew mi ñun liñ fi gëna soxla jamm la ndax bu dé économie bi mi ngi aju ci jamm social bi waxi nopp politique bi waxi nopp lepp lu ñuy yëngal ci réew mi rek nañ xamne bala mëna sorti jamm day am d'abord da bu fekke ne bëgg nañu xam li ma leen di wax dañ xol ci ndax wëru yërmënde la wëru xewal la wëru jigëlënte la ndax wër la bo xamne suñu borom yërmënde bi muy dawal bayiko ci mom mu ñëw ci ay jaamam wër bi rek lañ ko mëna amé ndax li tax moy wèr bi
lo fonk fonk nit lo bëgg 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 doomu adama do nangum muy añ ji reer di dekk yow nga di wo nga diko woral fan yu defal kon ki nga xamne mom lañ koy defal te kenn top la carwas mënon nga wëet di nan ndox mënon nga wëet di añ te kenn duko yek nga mën ko def fan yu fan ki ngi koy defal ko warna xamne diw ni fonk na ma yek na ma motax mu ne wa ana ajzi bihi mo ne koor ma koy fayal sama bop kul amal ibn adam lahu ila sawma depp jamu yalla bu yalla tek jam bi pour mu war ko jamu fay ba num meuna toll yow dong la ñeel manam ci tubab yow la concerner yow la ñor mu dess koor koor nak wa ana ajzi bihi neena ma koy fayal sama bop ndax jamu yalla la bo xamne ngissal munu ci am nit mën na di julli di ngissal mën nga joxe asaka bolé ko ngissal mën nga dem makka bolé ko ngissal waye nak wor wéru koor fan wéri fan ko kenn mën ko ngissal ndax dafa yombul ta neexul kon dal ci barké wér bi yalla suñu borom djéggal ñu suñu lepp di ziaré señu Aïdara Mbacké ak ki nga xamné mo doon def waxtaan bi muy señu Abdou Khadir Mbacké di nuyu yit di ndokkel diko wacce wacce ayam soxna absu ziaré la ñaanal soxna absu ñaanal mbolo bi xamne xolam ak yeneem yep mi ngi fi xeyna yaram bi mo deugrul nonu bu baax dara jot ko nak tane na way yaram bi mo xawul ci lool di nuyu mbolem ci li fañu fi fek yep di rafetlu yep tem bi nga xamne señ bi waxtani nako fi muy jamm parce que ci lañu tollu lim waxtan gatt na mais amna solo ba pare suñu ay dara yit leralat ci lo xamene yit te deug kesse la te yalla rek tax mu wax ko tofale moy as-sama'a wa ta'a moy deug ak top lol moy resultat bi de leneen amatu fi resultat bi dal fimu leni bo xole resultat bi aduna bi yep doxé wara dox legui li ci dess moy as-sama'a wa ta'a nit ñi wax nañu lepp mais dafa tolok yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala bi bind doomu adama gën la jégué sabop du wax mukk wax ji ni laté sank biñ la nuyu mag dañ ko té biñ ñëwé nuyu la ci biir kër gi da nga xone fan yépp ma ngi dégg suñu mu xamna ni sonu nga bo ñu wul sax xam nañu ngant nañ leen nangul sa ngant waye nak ginaaw ñun dañoo wara wax rek nañu wax wax bu reey nga wax yesunu borom wala wala di qawli subhanahu wa ta'ala fi qur'an al-karim fadhakkir wa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin la yaqumu ahadun fi amami an-nas an yalqa ilayhim ba'da al-kalimati min al-wa'd wa man lam yata'iz bil-maut fala wa'azahu Allah ya akhsar wa khala aidan ghayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhawna 'anil-munkar فإذا كنا لم نعمر بالمعروف ولم ننحو عن المنكر إذن كنا أسوي جدد بس كده نيو رانيول فني وخي رانيول نيو وخي رانيول نيو وخل مودري الله نينا بي حكمتين كي تباب موي ساجيس موي nga am xagne xarañe bo xamé né ñi dañu bin ñu yaakar ko ci man ma fexé ba jaar fofu moy bil hikmatin wa mawizatil hasana ak walate bu rafet parce que nit ni cene momu len yalla mom nit na wara te fira rafet safara aljana birum sunu borom la agagunu fa safara ndax yalla bu waxe ne nit dina may jamm ci kanamu nit yep jamu ji rafet ñep rafet ñort ne aljana la jëm mu xey suba yalla tabal ko safara moko wax ci alquran nit dina moy fessel ak moyam ci kanamu doomu adamu yep ñepp ñaw ñort na ci day ni ci li mu faato safara moy kërëm yalla leena ëlëk mu tabal ko aljëm te kenn duko laaj ndax fa'alu lima yurid du ko neex lay def loolu motax mandu mu bax señ bi wax nako ci biir waxtanam neena fa kullu yurdun yuridul murida gis nga señ Touba ku doy war neena bëpp yoon bu nit tanal bopam te mu doy ko xolam nanguko xelam rafetlu ko mu tanlu ko
fasiyene jaare ci pour yakar ci dem ci yalla ni len nagn ko bayiko parce que du fi lañuy atté mbokki wax bi dafa leer du fi lañuy atté yowmal khiyam lañuy atté ta agguñu fa motax bu la nexé ne dig mak yalla ak fanan ya xam bu la nexé ne dig seigne touba sama keur la yendu barki demu mak alhaj malik ño andon dig ma ngi fanan mak ya xam ndax du tax yalla reuy la te waxtu bi nga waré di jot alhaj malik radi Allah ta'ala anhu wax nako neena jeune jalal khubaru sawfa tara afrasu tahtaka amil himar neena wallahi bis bu pend bi wure ko euleuk yowmal khiyam lañu xam ko waron baam ci aduna wala fas wala pajero fi dara mu fe leer mbokki ñaw ñort mo fi am wala rafet ñort waye ñaw rafet ñort nak cër la buñu yalla may nañ koy rafetlu rafet ñort la la wax de may yu yalla may xetu sayyidina muhammad muy may bo xamne dafa may ko mu yonent yalla musa may ko yenen yonent moy rafet ñort motax lo bon di rafet ñort ci sa bop rek ba kérok ngay faatu waxin la nit fi lay xamé aljana ak safaram gis nga lo meuna def ci lu bax te naro am jamm ëlëk sa xel du dal mukk ci taw ci sa lu bax lolu ba non ngay faato ikiti wa tek ko ci sa loxo kon nak mbacke kaddu yoy ñu tek samay loxo ma ngi tuub kaddu yi ma yëkëti sa wet naxit nak balay fi ñun dey dañoo sante yalla bu bax soxna soddaw bi mu sante yalla julli ci yoonte bi sayyidina muhammad neena mu ngi sante soxna abdou diouf ak ñi nga xamne mom ñom la bokal daayira bi yépp bu lolu wesso nak mbacke neena daf lay ñaanal yalla suñu borom mu gën la yagal ci kanam askan wi neena ndax taxaway bi dafa rafet doxine wi rafet lol mbacke neena yew da nga leena dimbali naxit nak ku ci nek xamna sa tollu way ak saw doxine ci askan wi ñom fuñu tollu ñom wa njaay ñu ngi lay ñaanal yalla naxit nak ñom day seen laxasaay fuñu tollu ñu ko yeesal fasiyene and ak yeen ngir liggeel seen mam ja waye fasiyene and ak yeen ngir liggeel seen mam je cheikh ibrahima fall neena ñom dal ay talibé lañ fasiyene doon ay baye fall lañ fasiyene doon nañ ko te duñ ci dalu ginaaw ndax ñom nampatal luñ leen luddul ci yoonu serigne touba ak cheikh ibrahima fall neena nak ndok bi bëss bi amé muy digënté serigne touba ak cheikh ibra ñu yëkëti ci rël leen ko neena lool day ñom sant nañ ci yalla bu baax ñu ngi ñaan yalla nak mbacke yalla na yalla suñu borom gëna yagal taxaway bëss bi yalla nañ yag diko fi def nga yag ko and ak ñun te yit neena ñu ngi ñaanal ñi nga xamne ñoo fi bokkon nek danañ jël kaddu gi jox ko kenn ci daayira bi nga xamne moy miftahul khuyur nga xamne fi la nek ci ñaari baye fall waye tubarfakalla jëm jojji don ko xamne jëwrin la ci daayira bi waye di ci doxi nu rafet xamna buñ ko joxe kaddu gi bo nopi danañ yëkëti kaddu gi deñ kat ko xamne kenn la waye jëm jojji yit nak mbacke buñ ci waxit nak danañ wax tay lan mo waral bëss bi ndax tay dafa doon bëss bo xamne dama ne bëssu islam la bëssu diiné la bëssu na aduna wërngal kep la ndax Seigne Touba suñu démé ba jot ci mom nañ ko santé mam Cheikh Ibrahima Fall kon dañuy jël kaddu gi jox ko maram wad mi nga xamne jaamu yalla suñu borom nangul ñuko lepp luñ ci juunit suñu borom jéggal ñuko ndax ay doomu adama lañ te doomu adama suñu borom da ka bind ci matali kon ñu ngay tuubu lo bu baaxa baax di yëkëti kaddu yi ci ndigalu kilifa gi muy Seigne Aïdara Mbacké ñu xamne daayira bi fu mu yegg yalla mo jaaral nako ci loxom mu yeggal ko fa ndax suñu borom mom ay mbiram du wacc di defal kenn dara nit ki si nit lay jaarale ay mbiram bon mbir mom mu jaaral nako ci loxom ci mom mu tek ñu ci yoon jubanti ñu bañ toll fi ñu toll bon dañ koy santé diga ñaana yalla guddal fanante biral ko ndax rek ci mu won liñ doon ande ak mom ndax bis bi biñ koy sos
muy serigne khas job soxna ak sa djouf mi ak serigne bay mbay yalla yalla yok ay leram ak serigne cheikh jabay yalla yalla yok ay leram ñom ñoko taxaw won ba sox lu melni ñu ne nañ bis bo xamne daayira bu jotate dañ koy magal seen xel deppone ah xeyna fi ñekkon lieu bi ñekkon te muy lieu borom kër gi nekkon baye fall yalla dimbal leen seen xel dem ci lolu ñu ne bon nañ magal guddigi seigne touba ak cheikh yi ba dajé won te nga xamne talibu am xewal ci lolu am jëriñ ci lolu rek te xam yoonu seigne touba wi rek yalla ak cheikh ibrahim mo taxoon ñu jël guddigi gog diga magal mu nekk lo xamne yag na lolu ndax suñ ko fataliko bari na ci ñoo xamne biñu juddok legi buñ xolé seen at lu bon bon amna ñaar fukki at ak benn wala ñaar fukki at ak ñaar te bobu ci daaya ci bis bi lañ juddoo won wala ci daaya la biñ ko soxé lañ juddoo won lañ juddu bari na ci su melne soxna Mariam Diop amna ci tout tank bo xamne ci daaya bi lu juddoo te legi magum jëmul la comme ni waxe amna ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak benn bon loolu lu yag la te Olof Ndiaye day wax ne lu yag rek deug la deug gi nek deug gi nak moy dafa am ko xamne dañ ko baye suñ bop jox ko suñ bop mu xam li bax ci ñun xam li gën ci ñun mu ngi tagni ci yoon wo muy Seigne Aïdara Mbacké ndax daara bi tollon na jamono yo xamne bu du won mom man na am fi mu yegg du fi yegg won Mbacké Balla ñu lay sant baax di la gëreum daara bi nak li taxon ñu soson ko ligéel Seigne Touba mo taxon ñu soson ko ndax suñu yéene wu mo doon bu admi delsé wér wi tollu fi mu tollu ñaar fan yi bu ñëwé ñu magal guddigu gogum su lolu jallé ziar bu joté ñu dajalé suñu addiya dem képp ko xamné togal nga fi Seigne Touba ñu dox la addiya joju lool moy objectif daayira bi bob ba légui nak ci lool lañuy dox ndax Seigne Khass da naka netali Khass Diop da naka netali ndax biñ togué biñ ko ñëké def biñ démé soxna ci bimu démé ñu waxtaan ci Seigne Bacc yalla yalla dolé ay léram baaxa baax ñu su ko défé lool moy doxal ay jigen nefi lool moy doxal yoon bi soxna Abdou Diouf ni nek suñu yaay ju baax yirñu arñu mok soxna Mère Maguette Fall baax suñu loolu diñu digal lu baax diñu ko waxal ñi ngay ñaanal suñu borom yagal ko bu baax te deugural ko bu baaxa baax di sant yit soxna Ami Diondu momit moy ba soxna Abdou Diouf xamé na dem na ba xeyna atam mayetu ko yenn yi mu yëkëti loolu jox ko soxna Ami Diondu mu yoré loolu di jital waye téwul ñoo ñoy kilifa daayira bi bala ñuy def dara wala ñuy wax dara ñom faawu ñu wax seeni cadeau para ñu doon def lañuy def xeyni nit ki mom loolu dafa mënta ñak rek ne yu yaay jitt waye luñu leen jité bala ñuy def dara ñom faawu ñu wax para ñu doona wax nga xamne kenn la ci daayira bi dañu ko warona jox cadeau waye mom day xamna mom yalla na ma yalla dim gëna dimbali rek ndax xamna ñom xejna ciofel gi ñu am ci man Serigne Touba rek kamay dimbali ba ma mëna wax sax ñu dégg waye du sama ñambar néena may jallé kaddi waye nak dama koy ñaanal yalla suñu borom rek yalla na tok boy net nit ki aw ci yoon nga top ci kawam bu yeggé fam jëm nga yegg fam jëm té néena dañu top sa kaw té yoon nga aw dafa lèr mbacké ñu ngay ñaanal nak néena fa nga jëm yalla nga fa yegg ci daraje Seigne Touba ya absa neena mom munatula fay mbacke yalla lay baye ndaxit comme nima ko waxe sank ci keur gi rek neena Serigne Touba bu del ci won jamono do soppi togay neena taxway bi rafetna lol mbacke neena dal mo ngi ñaan yalla sunu borom yalla la fi yalla genn yagal bu lolou wesso ya absa neena daayira bi nga xamne mo nek njaayen ñu yëkëti cër bi tay tek ko ci seen loxo neena seenu doxine dafa rafet ndax neena mom day waxut yeen daayira bi waye xamna kan moy Serigne Modou Abdoulaye Mbacké Aïdara neena seenu doxine bu rafet doon mba seen taxaway rafet ci diini ji neena Serigne bi xelam sax du len rabat waye nak nit buñu yëkëté cër jox ko ko amna lutax ñu jox ko ko man nak damay faral di wax ne jerejeuf kaddu gu gat la waye ku deful dar do ko deg neena mu ngi ñaan yalla suñu borom yalla na leen yalla gëna taxaw ba legui ya absa neena serigne bi daayir soxna jaara yi nga xamne ño nek ci département bi ki nga xamne ni te mom mo leen fi representer muy soxna adama djey
ñewna fi ci becc ci kanam señ bass bi muy jang kamil bi ah ñu dayalel seenu tout indi ko fi ah bok ak ñi nga xamne ñom la fi fekk muy daayira fi teewon yeb wax deug sanni na fi ay kaddu di wax na yit nga ñaanal len ndax ñom liggeel soxna jaar rek mo la ñoo ya absa nak neena ah daayira bi ñi nga xamne ñom la ko bokal mu ñom señ maram ak ñom señ cheikh ak ñom ñep ku lim degadul matal damay deg ñu naan ku lim da ngay joom dede da nga dul joom ku lim da nga dul matal waye neena ñom ñep mu ngi leen di ñaanal yalla suñu borom yalla na seen taxaway yag ndax kat amna at duguna ca jëfëm duguna ca waye nak suñu bis bi mom dañ ko ci rañé won lool ci passé bu mu ci amon nangu ci sonu lool nangu ci ñak lool ta mënon na wax ne sama njabota nga fa mu doy lool yam ci waye dedet da ca bolé won nak di am taxaway bopam barañi ko ci lool sa yo gisé nit deddu aduna rek te nit ñi mënuñ ko faté rek jëfëm motax waaw amon taxaway lool ci bërepp bi mu dëkkoon ndax bari na lu mu défar ci koñ bobu ci ay digënté bari na yit nit ño xamné am nañu juyo mu fexé ba juyo ga dañ lool mom yitéem lu won lool te fonku ak njub nak ma ngi fatali ko lim mu jox ak man moy diiw de sant na ko ndax dafa fonku waxtu juroom bi diiw nak ak diiw dama bëgg nga soñu leen na ñoom dañu wax défé fonku lool loolu lu baax la day wone ak njub di wone ak baax te yaakar na njabotam ku leen xamit lool dula jaaxal ñi ngi ñaan yalla fam nek yalla fekk ko fa girmandé ak jéggal doli ko fa ay lèr lepp luñu amé ci bis bi walam fekk ko xofé di la di baye abdou dia mi nga xamné bëgg ngeen ma wax ci kaddu njabotam señ mohammed dia ngi né tok ak badara baye jibi dia yabal leen fi ndax baye jibi moy kilifa gi mo leen fi yabal ñu ñëw fi ni nga ko waxé wax dëgg yalla bañuy tuddé baye jibi bis bi baye abdou bis bi liñ ci jublu won moy fatlikoko ak ñaanal ko ndax nit nak buy and ak yow ci aduna da ngay xex ak mom lu bax waye boko gisatu ñaan ak sarax nga déssé ci mom te ginaaw bis bi loolu la dajalé ñu né nañ ko ci fatliko loolu lañ ci jublu won waye téwul ñom bag nañ seen yitté yépp ñew fab seen alal def ci ba nopi wax ma seen kaddu yu rafet yo xamné am nañ ko muy tekki xol bu sedd rek ci yegg gi nga xamné daayira bi am nañ ko ci baye abdou nak yalla da def baye ablaye ndjay mi ko xamone mouride sadikh la ko daan woyé bu né mouride sadikh rek baye abdou jël ci djublu liko waral moy nit la ko xamné képp ku ko xam da ma sa xek ak mom jikoy mouride ngay gis ci mom yalla bolé ak mak mom ci bu yag lool bima koy ñëk gis seigne abdou baxé ma bolé ak mom néna néma na la ñëwal bobu mi nga yor machine fa lé ci wétu terminaso APR ba fofu la yor ak machine yag na lool ma dem fa mu ñëwal ma bono pénéma seigne bi biton yu may def ci ñaw bi samaam de daan ban biton tubaab yi muneko ha muneko munema boko ma saan ñëwal ba nopi de moko ci defé bu ma démé muné dindi ko muneko lool di kon koko lu mu daan bañ rek bu moko defal lool lañu yalla jëk boole ma xam ko ma ñëw ci daayira bi tambali niko seigne maram waxé légui ma fekk ko ci biir suñu def dara day ñëw tok bu mujju dama koy yërem ba bëgg mu yéewé ko wayé da fay wax né yoonu seigne touba amul wacc ba baye mala ja baye dana wax ne baye abdou mi de ko fekk ci sen biir rek dana xamne li ngeen di def lu bax la ndax seigne abdou baxé néna ma wote gone bo ci gisut mag mu bédjaw téel mu am ci taxaway lool lepp lo xamne daayira bang koy def du dess ginaaw taxaway bu rafet la ci am and ci ak ñun ba ni ko maram waxe gis nga bimu télé sax buñu démé wax ko day fap alalam def ci loolu mom digënté mak daayira bi la ta matalé nako nam ko wara matalé lepp rafet na xamna né lepp luñ ci jëfëti ba aduna tukki faawu yalla jox ko ci walam ndax bokk na ci ñiko dëgeural bokk na ci ñiko taxawal loolu amna ci maaf yu bari yu jitu waye comme mom lañuy fatali ko tay motax ñu wax ci loolu rek waye ñi ci dess buma leen indi woon ba wax ci ñom lima xamit lu mel non dana fay ñom ñepp nak fa nekk yalla na fa yalla doli leen ay leer ak jéggal yalla dafa defone mu nekk talibé mam khas neena ma talibé mu buñu wax seigne mou sey daan jang khasida momu yobbu ci mom bi may jéblu ci mom neena
limay and ak mom lepp lima gëna jaaxal moy mam khas duma la dara te lepp lo xamne joxna ko ko dina ko duggal fo xamne man dina xamne bu mako yoro lon sama bop duma ko meuna def fofa man tam nak gëmewumako ma japp ci mom japp gu deugar nema bi nga xamne ne gisatuma ko yit yalla boole mak ci abdou baxé kéro bima ko siara djé la ne ma seigne aïdara fe ne boole na la ak mom boy wa amate loy wax wax ko ko boy amate loy jox jox ko ko non la mako waxe bam jugge ci seigne bi la jaar ci man wax mako ne man kat dootuma dem ci seigne bi legi mané ko ah lutax mune ma seigne bi neena yaw la ma boole lumay waxati na la ko wax lumay jox na la ko jox lepp lo xamne ma nga ca wala mu koy tambali bu mu meunta gisi dana ma wo jox nga ko ne akam motax nga ñëmé lool mandu moy degeural ak nguur mandu nak boko defé da ngay wax la yoonent bi sallallahu alayhi wasallam waxon kérok bi ben soxna bo xamne kilifa la ci quraysh saccé gay na koku nak ab sang la ëpp na dag loxom lool day ñaaw ñu né nuñuy def ñu né nañ yoni usama ibn zaydin xaritu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam la ta daf ko bëgg ndax da bëggoon bayam bu démé bu ci waxé ak mom da na ko rus ba bayyi soxna ci baña dag loxom ba usama démé di wax ak mom da né ko atashfa'u fi hududillahi ya usama yow usama ndax da ngay ñaan intervention ci lo xamné yalla moko teural neko wallahi muhammad bintu fatima bintu muhammad mi di sama dom bu satchon sax la qatantu yadaha bu satchon ma dag ab loxom kilifa gu manon non lay mel nga xamne arté bi bu dalon ci domam tay legi mu taxawal ko ci domam waxuma la magam wala rakam wala kenen waye am rew bo egge ci di setan ñen ñi di japp ñen ñi rek bu yagge ñi ci dess dañuy gis seen bop te lolu man na ñak indi jam motax ñom ñaari côté yépp amna luñu wara def ngir jam am budé ñu nekk ci nguur gi nañu xamne ku yoru ciak ci baat bokut ak ku ko yoro gudde nekul ne luñu wax rek ngeen fekk leen ci xex buñu wote rek ngeen and ci ak ñom luñu wote ngeen wuy ci bu ngeen ko defé di ngeen tabbi ci PSP ndax yeen yoru rew mi lu fi xew rek ci seenu dos lay delu kon nak na ngeen amuk dal ta mëna supporter ta mëna muñ ta fexé ba am justice bu mandu bo xamne ku jadd rek mu tek la ci yoon mo xam fi nga fété mo xam fé nga fété waye da ngay gis ku wax dara ñu japp ko nga gis ku wax lu ko raw ñu bayiko muy doxi soxlam lolu baxut ci rew day tax yalla setan ñu lolu ñu nekk ci nguur gi nañ ko bayyi xel xamne ñom lañu denk ñi ci dess denk guñ leen kon nak mënu ñoo yam ak ñom nañu def ndank te amuk dal te amuk tey ta fexé ba xamne lu mëna am ci rew mi te jamm am ñoon lolu moy seen ndam ñaaral ba moy ñi fété ci wette gi ñom itam buñu def ne lepp rek ci fitna lañ koy lijeenté dedet nekul ne lepp ci fitna lañ koy lijeenté tayit am rew boko bëggé jël do bayyi ku jug rek mu wax lu xew rek nga wax ca dedet nañu amuk dal ta fexé xam li manki ci rew mi ñom ñu diko wax rew mi li fi manki ñun ñi na ci biir ñu diko yek bare na lool waaw sécurité bi luñu wara wax la ndax kenn mënu tayor sa jur kenn mënu dox yenn waxtu yi lolu ñom nañ ko wax nguur gi mu def ci ay pexé faju wéré direct dem faju ci jamm del ci wat ñu bari mënu ñuko ndax légui bo duggé ci hôpital bi rek lañ lay jëk accueillir sax yow doko am ba bootul da ngay jima préféré dem faju ci lenen wala bo nga yalla mom la rek faju met man na di dundal ay wajur man leena jappalé amatut deng soxna yi niñu jambaré té kenn mënu léna formé ba ñu dajalé léen bañ mëna nekk ci lo xamné lu am jariñ lay doon loolu ñom ñi nekk ci gënën wette gi opposé moy loolu opposé moy nga sét li matut ngay wax né li nañ ko def sét li matut nga né li nañ ko def li ci gëna doy war nak moy légui dañ ci doli xassanté kenn ku ne ci ñom di tuumal sa morom da nga ñialo da nga def li yek té ñun ñuy ay julit ñun l'islam téré ñu tuumal nit ñialo wala gëm ko nga xamné kenn nit sax bu gisoon ñialo ñew sédé ko ñun duñ ko gëm l'islam dañé bu len ko gëm kenn nit la bu len ko gëm loolu ñu nekk ci di xex ba ay bakkan di ci touru nañu xamne loolu buñ ko réglé ci kanamu yalla ëlëk dina doy war loolu nañu amuk dal ta amuk tey ta xamne réew mi li señ touba doon wax lu way mëna am ta amo jamm di nga jaay li nga am dem jënd jamm daal di wax ne gisuma lu ko gën fi ci aduna gisuma lu ko gën ci alakhirah kon nak nañu nekk nit di jamm jamm moy nekk ci li yalla bëgg amna ko ko waxon ne señ bi mba jamm nga señ bi ne ko na xam nga luy jamm mu ne tek señ bi ne ko jamm moy jamu yalla fuñi jamo yalla bu fa jamm mu ñeekuti da mo fay muju fuñ dut jamo yalla nak bu fa jamm ñeeké du fa muju
jaamu yalla nak moy nek ci li yalla bëgg loolu lay tek kon faaw ñu melni yalla bëgg rek yalla melal kaw suuf ci ni ñu bëgg waye lu feñ ci kaw suuf ci ci yaqku rek nañu xamne suñuy jikko ak suñuy jëfeen ñu rafetut moko waral talibé bu nek defal jaamu ci sa xol def ko ci sa lamine def ko ci say ciir fo gisé ku yorul jaamit yow nga teggiko ta yor dox ak sa jaam waxna ko legi neena jaam ak mucc mi ngi juddo ci wax lu bax ak yene lu bax de nga ak def lu bax ta sax ci lolou ci la jamm aduna ak jammi alakhirah nek kuy wax lu bax di jef lu bax di yene lu bax ba nopi saxoko baña bayyi yow di nga am jamm ci aduna di nga am jamm ci alakhirah waye wenen yoon wi nak musiba dong lay indi yalla ñu yalla defal deg ak top señ bi waxtaan wi amna solo lol kon dañuy jox señ abdul khadir ala sayyidina wa maulana muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صدق سعنا إله بالمناجعات وعبد الأحنا يدي الخال لله علي العلماء والأولياء ولا يشال أفوات وأولياء جل علي العلماء والأولياء ولا يشال أفوات وأولياء خشد الرفاق خسائد الكرام ولتقودوا أبدا خير المرام خفيد الرفاق خسائد الكرام ولتقول أبدا خير المرام أروم رداما كل يا دهر يكلو ليس من خلبي خواء ويملو إله دعا سبيل نبي قائدا له سرور المجيء أنت بمدي المدرع هيبتي يا داري نسب النفابي إلهي لخير كل من ليس يبرع هب الله إلى سو نو سيد الرمي وخد وخالكفار والكل جشو وسود على الأهداء مسابيو في دجا وكل سجا رأس سل كفر يشو مسابيو في دجا وكل السجاء الرهز سلكم ليسوا وصاد ما تيسى لو ستجري يبا جمع علي فيه ويما تجره يا خادم البخاري وصف سيدنا محمد يا خادم المختار يا خادم المختار لا تلد لا تلد صعب فمن ينسهم فالمدوم المختو أبو بكر الصديق أبو بكر الصديق زشيخ والوفا رفيق النبي المصطفى قرأ الربو هلكت برب المهدي للموج واليمين همد الذي أنزى هز الفلك كالخم مرامي واجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وللكان بسمي برادي كوني عبد الرب خديم من هاتب بشكر ولو بسعفي مساياك يا كل لدى الكل خجلت لكن عجل اني سيار والنسمي مساياك يا كل
لا الكل خجلت ولكن جلل عن سيري ونسمي للجبل فضلك وانا لفوح كل غرا وجمافك Serigne Touba mbaka say sallii wa sallim
على المطعم ثم وعدوا رضا وسنوي كل وصل على يديه المولى نعم الحمدين وهدي وسبي وجنازي خزينة من أحد الزهور يا بديع يا من خالد في كتابك الذي قلت فيه وفجرنا لك وجب عبد الله والسلام على الذي تفيه ثبات وجب عبد الله والسلام على الذي وجب عبد الله على الذي تفيدي الصلاة فجرت يا رحمن عين رحمة مع الزلامة وخير العمام جيناك يا كريم يا قهار يا من له القهور جبت لنا بالماء والأرض يا خير موت عافيه الرزاق رضينا الله رضينا الله ورضينا ولا نزال بالزياد منك نباتنا بما لنا فهمنا قاد برش في دائرة أنت القبيل والقوي ولا بعيرتون ناشدًا مولا يا رحمن الرحيم وعيب الله عن الزمان أكبر بيالي أمين لي عالو وعيب إجعالو إذني نزايا I'm sorry.
هدايا لا تقاس وفي المزايا بعد النجايا ويا الصلاة تزيدا في مدينة الله تاتيبا ما تزايا وتقول لنا كسل قدر ما على رضا الله لله صل دواما وقرغلا